assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi nu fas yéene dellu siwaat tey ni ñu ko baaxoo àndanteek yéen ci télé bii di Majalis TV ci njëriñal naafilaay guddeeg weeru koor. tey ñuy ñëw ci guddeeg fukki ak benn ci page 144 jàpp page 145. mu ne guddeeg fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ak xul huwallahu ahad lu ci ne nga jàng ko juróom-ñaari yoon. nee na ki def loolu day bu selmalee mu boole ci mu wala wala quwwat illa billahil aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon, julleen bi sallallahu taala wa sallam juróom-ñaar fukki yoon. nee na ki def loolu des na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak bakkaaram yu mujj, te laay ju ci ne des na ko bindal tiyaabo goreel juney jaam, saraxe rek junni ñoo xam ne dañoo xiifoon mu jox leen ñu lekk, waaye wadd junni ñoo xam ne dañoo rafle woon. te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko déglul yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy la. te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ak sadum jinne. te dees na ko musal ci mitiitu dee, te dana tabi ajjana, te deesu ko xisaab insha allahu taala. bokk yi naafila gu bari ay njëriñ mu ngi noonu. yal na nu bur yàlla kàttanal ba nu mën koo jëfe, te bu nu ko jëfe yal na nu ko saabu yàlla nangul bi jaahi nabil mustafa karim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.